Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna bi mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñu seetaan partout dans le monde ñu ngi leen di nuyu di la gërëm di leen sant di xaar nga laaj ma leneen. waaw li ñuy indi fii mooy tey Sénégal d'abord Sénégal pour mu baax il faut am ay jeunes ak ay mag yu sacrifié wu bàyyi seen activité bàyyi lépp bu ñu nee bale ñu jóg bale bu ñu nee nañu dem jëmbat garab ñu dem jëmbat garab bu ñu nee et cetera lépp luy doxal réew mi rek suñ ko déggee duñ ci xaar kennam parce que tey réew mi ñun xaaruñu sax ñu ñuy woo ci li parce que ku ci nekk su defaree buntu këram rek réew mi yëpp set parce que tey da ngay xool ne bit bi yëpp loolu kese la na ku nekk génn defar buntu këram defaraale ki mu taxalool lépp jaar yoon. waaw li ma ci xalaat mooy moom li mu ci wax parce que li mu ci wax mënu ma wax lu ko ëpp tey soo xoolee extérieur fonk lii waa biir réew mi fonk ko nga gis tey boo waxee service yëpp jóg lu mel ni tey jii boo xoolee tey coordonnateur Fera ngi nii depuis ay fan a ngi nii muy préparer affaire bi jënd ay brouette yu bees jënd ay leneen boole ko matériel yi ñu yoroon ville bu Guédiawaye jàpp ci liggéey bu am solo chaque jour ma koy wax ne ko ñett doomu Penda Naar yi su président Diomaye jógee lancé mbir mi le ministre Ousmane Sonko jóg le premier ministre def loolu le premier personne morale bu Guédiawaye ñëw ànd ak préfet ànd ak ñëpp ñëw taxaw liggéey bu am solo bi sécurité bi waa police ñëpp ñëw waa service d'hygiène dara manqué wul Fera UCG ak yeneen service yëpp kon vraiment lii waa bitim réew di def ñun ñoo leen ko gën a bëgg parce que réew mi bu setee ñëpp la setal mon ami. waaw li ma ci xalaat mooy li ma wax barki démb ci télé bi dama ni tey jii bu njëkk gars yi dañu daan song autorité bi naan ko lii la ñu bëgg lii mais tey autorité bi moo leen di song muy le premier ministre Ousmane Sonko ñëw fekk leen fi ñu nekk ne leen lii dafa war a dañ parce que lii mënul continuer nii metti na nag nga fekk borom kër muy nekk yor taabalam yor kiyam nga ñëw jëlee ko fa metti na mais tey jii loolu fii rek la des boo génnee tey jii dem bitim réew loolu amu fa gars yi dañuy lal bu ñu gisee police daw parce que xam nañ ni loolu ñu def loolu mënul nekk mais tey man li may ñaan yàlla mooy même ñi ñu jëlee seen place yi yàlla na leen yàlla jox lu ko gën parce que tey ki jiitu réew mi ak ñi mu àndal amuñu benn intérêt pour di yàqal seen doom yoo xam ne ñoom ñoo leen fal moo tax ma bëgg ñu wax ni pour nga defar réew tey jii fii li fi nekkoon fii dañ fi daan agressé nit dugg fii ñu taxaw nii xoolal tey jii honorable député maire ni mu ko def tey ku ne la waxoon camions yi dina fi jógee salte yi dina fi jógee pneu yi dina fi jógee leneen dina fi jógee doo ko gëm mais dafa ñëw jaayante pour mu déggee pile fii li mu ci daj kenn mënul wax ni mu toll mais dafa guddi bëccëg 24 heures sur 24 2 heures du matin heure bu ne def na ko fi descente nit day jël saagu jàmbur jaar fii doo ko sañ a topp génne jaase mi amatul fii kon tey jii pour nga defar réew il faut nga am loo jàppaat ne yàq la te loolu du yàq noo wax gars yi nag gars yi pour muñ xam ne réew boo koy defar il faut nga am yoo jooyanti yàlla na yàlla defal ñëpp sutura moo ne mon frère. waa ñi ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp di wax ne wax dëgg yàlla problème bi saafaraagul te président ñi ngi koy xaar mu jàppale ñu parce que élément Fera ay jàmbaar lañ suba ngoon guddi bëccëg ñi ngi ci kaw tali bi di jànkonteeg ak risque yoo xamante ne ni xooluñu fu oto war a jógee wala fu moto war a jógee kon ñooñu bu leen yàlla dimbalee ba ñu nekk ci tali bi di liggéey ngir dëkk bi set dañ leen war a mën a jàppale li nga xam ne mooy seen salaire ñu ciy jot mais dañuy am problème mu weer bu dee ñu jot seen salaire da ngay gis ku toog ay 2 3 4 ba 5 6 mois yoo xam ne doo jot sa salaire te terewu leen ay jàmbaar lañ yoo xam ne chaque jour ñu ngi ci tali bi guddi ak bëccëg di jànkonteeg ak risque yoo xamante ne nii tey bu fi oto laaloon kenn yow sa jëmmi bopp mënoo xam fenn sax foo xam ne war nga fa mën a daw jëm pour dimbali leen wala nga satisfaire leen kon donc li ñuy laaj di ko ñaan président Bassirou Diomaye Faye mooy mu fàttali gestu waa Fera jàppale leen ba nga xamante ne nii li nga xam ne ñoom ñoo ko moom muy seen salaire ñu ciy jot. waaw monsieur le maire honorable wax dëgg yàlla ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm parce que bu taxawee assemblée mi ngi ñuy kaasal chaque jour que jëfee fu mu taxaw ci rajo bi télé bi fépp mi ngi taxaw ngir bëgg Fera di jot li nga xam ne ñoom ñoo ko moom muy seeni salaire chaque jour mi ngi taxaw di défendre waa Fera parce que li mu gis ci ñoom muy jàmbaar. liggéey boo xamante ne nii bu mucc ay boo xam ne dafa ànd ak sax ak ay risque mais terewul foo leen gis ñoom ñi ngi si kaw tali monsieur le maire ñi ngi koy sant di ko gërëm tey ñaan tamit moom mi nga xam ne xëy na baatam egg na ñun foo xam ne egguñu fa mu gën a continuer di ko def ni mu ko daan defee di ñu jàppale ba nga xam ne ñun soxlawuñu lenn lu dul saa bu weer bi deewee rek li nga xam ne moom lañ moom ñu jot ci. waaw seen initiative mooy moom ñun président rek la ñuy déglu saa bu ne génn leen rek ñun 8 heures boo ñëwee dégg ñu fekk ci tali bi
bi mu ko njëkkee woote kenn mënuñu ci kenn njëkkuñu ci tey tamit bi mu ko waxee ñun ñëpp a daw ñëw te bu ëllëgee tamit duñu xaar mu ñuy woo wala fu mu ñu woo rek ñun taxaw nañ donte nag ñi ngi am ay jafe-jafe ñuy jànkonteel mais terewul ñun fu mu ñu woo rek taxaw nañ pour ñu ànd koog moom. waa di sant ñëpp rek di ñaan ñëpp rek ñu jàppale Feera ba nga xamante ne ni jàppale bi du lenn lu dul tey tali bi nga xamante ne ni ñun désablement lañ ñu sant ñu di ko def léeg-léeg da ngay ñëw di ko def mais du tee ñoom xamuñu ne yow liggéey moo la tax a jóg mais da ngay ñëw tey ci koñ bale suuf pour war ko dindi def ko fenn rek dañ lay ñëw riir ne la non non doo ko sotti fii alors que yow ñoom ngay jàppale parce que suuf bi soo ko dindee ci tali bi mën na mucc et tout oto bi nga xamante ne nii mi ngi jógee fële di ñëw fekk jallu suuf tam ci tali bi yooyu yëpp ay danger mën na ko indi donc kon ñu xam ne ñun li ñuy def ñu suñu bopp lañ koy defal mais tamit ñoom lañ koy defal ñu jàppale ñu ba nga xam ne bu ñu gisee rek ñu xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk bëgg-bëgg.